yalla bari na yermane wala serign bi man na lepp ñen ci talib yi na ku jeppulu say ram arama la sawar bay doxé mu leen neex di def lu leen sopp waaw ndax leer na la ne serign bi nangul serign jeppal bu la leeral sax xana war nga muskilé ci dem sawar bay jeppé ay digëlum moy ci téré fala tawrunukum alhayat fi dunya wala yawrunukum bi lahi alghurur bokk julli di bokk talib yi nañu xamné suñu borom ko fulut sakku ngir sakkar sakku ngir fawt أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أديت دانو بنت واتيني أدنا ديغلنو تيرنو ووتلنو أفاف ساكي بس بو خامني كي لي سيت أنا نون ديفاك لي مون ديغلو أنا نون ديفاك لي مون تيريون كون بو جوت موك ني في دي أدنا دان في دوند ريك دي وي كل نفس ذائقة الموت دار رسو في كو تيد ني أدنا ريك ما نيور با سونو بوروم جوخلاو نغا خامني ديغا مسا تروح ku fi am di nga massa ñak waxa mbane wo fi gis dina massa neew doole lu fi dund lu ne dina massa de ta wama tadri nafsun ma ya taksib ghadan wama tadri nafsun bi ay ardin tamut xamo kañ la xamo fan la xamo lo fay fek kon ya ayyuhan nas taqwa rabbakum na ngeen ragal yalla ni len sak haqqa tuqatihi ta jam ko ndax motax mu sakul wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jamu gi nak na ngeen ci jital julli juroom yi ta fonk len bañ leen sagane mukk lepp lu ngeen nek ba julli jot ni ngeen julli ji di wor wero koot nat azaka ci alla duko maté ak makka bu jappandé te lepp ngeen deppalé ko sunna mustafa sallallahu alayhi wasallam ndax in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uuni yuhibbukum allah te lepp lo xamné nit umbulé nako ci nako xam lu ta jëfé ko ndax ñaka jaamu yalla amutu lay te ñu gor gor lu ci sax ci tay moy tandiku lepp lu sunu borom téré buñ ko jëf buñ ko wax buñ ko dox di xéñu lepp lo xamné man nañ ci diglo suñu borom té diko def di rafetal suñuy wax suñuy jëf ak suñuy doxalin di samanté moolé té gi ñu war suñu digënté suñu borom ak suñu digënté suñu borom jamm nañu xamné inna ma hadhihi al-hayatu ad-dunya mata'u wa inna al-akhirata hiya darul qarar aduna lu mu neex neex ba neex bi lu gatt la ta al-akhira rek ay sax kon lu mu mëna def fi ci aduna lu mu fay jariñ du doy mukk ndax koy foy dëkk te do fa jox lo fa yobul ci dundu du doy muy allah xere geen def tay ñu xamne jëf wala wax duñ tuuti mukk ba def lu ko dencé ci sa compte mo xam lu baax wala lu bon wama wallu bi rafi la ma ta'mal bas dina ñew li ci zabbar ku la nafsi ma kasaba ku jëfoon lu ñaaw lu mu tuuti tuuti fi ci aduna dina reey lool fi yow ci allah xere te da nga reccu loko doon def ku jëfoon lu baax lu mu reey reey fi yow ci aduna dina xeb lool fi yow ci allah xere da nga reccu lu tax dekké wo wona lek lu bax lool ndax lu bax du ko doy mukk gannaaw lool no ngi len di denk bu bax ngeen gor gorlu ci yar njabot ci islam jangal len alquranul karim xamal len seen diine te nambal len ci bu bax di len ci say tam jaral len coono bu ne nak te li xew legi ñaka xam doon na ca lu bari te li ci ëpp ciagante ak wajur yi rek la waye xamal ne sa doom man na sabab sa tabbi aljanna waye man na sabab sa tabbi sawara alquran ak hadith yeen ci batay ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa qudha an-nas wal hijara ak hadith bi wax ne ya fatima bint muhammad anqidi nafsaka min an-nar fa inni la ughni anka min allah shay'an yawm al-qiyam da nga gis doom ju digel ju teye bayam di yuxu nan yow sama borom sama baye digeluma won may muru sama baye xamaluma won tekki ni nek suratul nur yawma won yar bi nek suratul hujurat xamaluma won atti yi nek suratul ahzab suratul ahzab nama fay sama ak jori da ngay doom ju gor bi tey bayam di wax nal yow sama borom sama baye won mu won sa yoni xamaluma won alquran karim yawma won yar bi islam nama fay sama ak jori ta lolu man na sabab tab bi sawara wajibi li wone ne doom man na sabab tab bi aljana wajuram moy di sallallahu alaihi wasallam wax ni من علم ولده آية من القرآن كان ذلك خير له من عبادة ألف سنة صيام نهارها وقيام ليالها وخير له من ألف دينار تصدق بها على الفقراء والمساكين خمل سدوم بين آية القرآن موغن دني أدعو وورك النافذ أدني دينار يوسرق نفعاد يوم تقول بك خيط الإسلام دقر تزنع صح دولين ديوك تدنيك أي بالرم جفي جفي mo xam social wala politique wala économique mën ta ñak ñuy tabax génération buy mën di ñew bu ne ci top yalla ba nga xamne yitteem di ñëk moy l'islam te li mën ta am mukk ta xalé jangal lu ñeen seen diine bu baax
yeru ñu leen yaru l'islam sey bu ñu den ci pakki jamono ji kon ngeen bayyi xel ci loolu bu baax baax ndaw ñi tamit no ngi leen di denk ngeen wek wajuri warmal leen fonku leen te deggal leen ndax wajuri dañoo am app ju ngeen wara matale seen digante ñoom jangal wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ba ay waje sun borom dañu digal fofu mu wan suni wajur ak rafetal ak mbax ak noy ak lewet ta top leen ci li neex yalla gannaaw lolu no ngi leen di soñi bu baax ci gëna boole seen bop ci la seen jammi tay ak la nek ci la seen nopp lay nek ci la li ngeen bëgg di gëna yomé ci la seen dox di gëna gaawé ci la seen doole di yokko ci lañ leen di gëna wéggé ci lañ leen di gëna wormal ci lañ leen di gëna joxé ci té lu ngeen songu daan muy am non wala yité ndax doole mbolo mu bokku bëgg bëgg bokku xalaat bokku yéne di nasalo di noccelo dara atelo ta sunu borom mo wax ne waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu nanu andono ñun ñepp goor ak digeen mak ak ndaw japp ci l'islam ak alquranam ji te diko jëfé ta bañu wuté ci lenn ndax innamal mu'minuna ikhwa kon fa aslihu bayna akhawaykum linu war moy rafetal sunu digënde jappante bu dëgal japp bu dul ci mukk moy baña xajal shaytan sunu digënde mukk fexé doon jenn jëm jo xamné lu metti sa morom metti lu neex sa morom neex la lu doon sa jangoro morom doon sa jangoro ngeen taxaw do ci safaro lu mbekté sa morom doon sa mbekté ngeen di ndoké dante ni ko sallallahu alayhi wasallam waxe al mu'minuna ka rajulin wahidin in ishtaka ra'suhu tada'a lahu sa'iru al-jasad bil humma wa salam te ngeen soppante bu baax kenn ku ne di bëggal moromam limu bëggal bopam di bañal moromam limu bañal bopam kenn ku ne moromam jaral ko liko jëmmam jaral mu attana ñak ngir moromam am mu attana son ngir aajoy moromam faju te soppante mënta ñak ci digënté ay julli dëgg ndax sallallahu alayhi wasallam mo waxe la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi kenn ci yeen gëmum yalla du wër mu fi ak bëggal moromam bi mu bëggal bopam mo wax tamit ne la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu du ngeen dugg aljana mukk fi ak gëmul leen yalla deug te mënul leen gëm yalla deug fi ak soppante wu leen te ngeen di bañ añalante lu sa morom am nga yene ko mo xam alal wala ciir ci aduna wala ci yalla di bañ yene tew ay di bañ bol di ponte di bañ foñante di bañ xiro ak ngaayo di bañ tongande di bañ wey ñort lu ñaaw ci sa morom hatta nasir muslimin khashi'in wa mu'minin mukhlishin salihin صلى الله عليه وسلم أردنا أن تبتع إياكم الظن فإن الظن أكذب الحديث ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تحاسدوا ولا تدارضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا كما أمركم تنين واتذكوا طوانيان دي لومو توتي توتي واتذكوا قتلان دي واتذكوا خيبان دي جمعي أكتخالا دي كأنو كوني جاكوني موغن خيبو مراما جن كوردوية دي باقو سنون luñuy def morom ak moko ci jité mom lañuy wër xalaatam ndax ak wayfu mu way ak toroblu té lo gëna wayfal sa bop gëna toroblu say daraaje suñu borom diko gëna yëkëti nu sa daraaje mëna tollu ci aduna bo xébé nit ñi japp ni ya leen gën wala ya leen wara fété kanam suñu borom di wacce say daraaje ba da nga muju yaay gëna doyé di ci xol nit ñi ak fa yalla do ko yëk sax na ngeen di sam seen daru morom bu leen di jëwante nitte na ngeen di sutra seen ay bi morom bu len di wuñante sik sallallahu alaihi wasallam neena man satara ala muslimin satara Allahu ta'ala fi dunya wal akhirah del waxal ne la yasturu 'abdun 'abdan illa satara Allahu yawm al qiyam jambi bu sutra de moromam sunu borom dina ko sutra yawm al qiyam te bu yitte wo rax ay sikam du tala wax ba muy duñu ci ci morom kon fattaqu Allahu wa aslihu dhata bainakum كيف هو يشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ندف ونسل بو تنيالا ديف بو كنيوم نيوم دين بون دين خير بون دين دويال نين دين ورمال تويل لين تا يالا رك تاخ ناخ سونو بروم مو ني بولاي ساك تا سيدي ني في تي ادونا تا مانو نيو كو سيدو تا كين مون تا باي مورام كون نانيو ام لانتي نيوم جام تاي باني يي فين اللهم اهدنا الى الحق والى طريق مستقيم والسلام عليكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى فضيله الشيخ
بلغت الرسالة وأديت الأمانة سيرتري وخنا ديفناني دولنكو ياي الله لمو وار وخ وخنا لن نانا لن ين مغنتي نانا لن غي ين تي جام نانا لن نين رجال يالا لي لا نيو سانتاني بغنت لن جوبلن بغلن سن باب ياي جلن سن مبك جام ديفناني جانغي دا فا مل نك صح جيخ فكنتي ني رك lu ñuy jël ci jàngé lu ñuy wut am nañu ko tay seen sëri na leen ñaan dagal yalla seen sëri na leen gën ba gënte seen sëri na leen gën yey leen ci jamm yalla dafa fa bool ñepp lu nekk ay doomi adama war ba gënte inna khalaqnakum min dhakrin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila ta'rafu inna akramakum indallahi atqakum ki gën baax ci yeen moy gën dagal yalla tajir yal fadilatu sheikh légi do no jox kaddu gi kon soñu way juru wi ki nga xam tane ki mo soxon bëss bi mom ak sunu way jëw bu baax wa yalla yalla salal jaxam bi jahi muhammadur rasulullah moy majawba moy señ dam sila amin ya rab ko nak day jox carte bi seigneur serigne abdou serigne damsila e mom motali mbir mi mom motali yete bi mom motali li nga xamanteni li mom la ngeen di denk waxtu wu nek mom la yalla bëgg ci yeen kon nak serigne bi carte dal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا محمد أفضل العالمين على الصحابه واصحاب التعليم وعلى اله واصحاب التعليم هذا الكلام يقرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وفديني وفتالبي خارجي اصحابي نوبيل نيو yéen siyaare yéen santi ci teewaay bi ngeen teew ci barab di jiite ci nuyoo bi sunu sëriñ si toog nga xam ne seen maam mooy sunu yaakaar te sunu borom xamal ko ne ko mboolem ñi la yaakaar seen yaakaar tàpp kéem a xeram rajaouhum muhaqiqun wa muliko fi abadin ma la yaraku mali seen maam borom sama borom nee na ko biddal képp ku la yaakaar yow sëriñ Touba ku la yaakaar man yàlla biddal naa yaakaar yàlla yaakaar ci yow yëpp